ay ca mu ngi noona tey nag borom jinne la seet si muy sëñ Dame Seck nga xamante ni bii moom mooy yónni jinne di wax ak jinne yi di faj le grand marabout mais sëñ Dame maa ngi lay siyaare di la ndokkeel di la jaajëfal ci ñëw gi nga xam ne ñëw ko Dakar Sénégal Dakar yi waa Dakar yëpp kontaan vraiment tey ñu invité woon la Zik FM mu waroon daw ci rajo bi daw ci YouTube bi daw ci page officielle bi mais mujjul am ñu ni sa ginne yi ñoo yàq caméra bi loolu looy firndeel la wala. waaw xam nga. di ñaanal tamit bu baax kaw na bi sëriñ waaye nag dañoo am ay catégorie jinne yoo xam ne asalaamaaleykum fu ma jëm télé bu ma jëm. day ànd ak yow. dañuy ànd ak man dañuy jiitu am na ñoo xam ne dañuy jiitu. am na ñoo xam ne dañuy jiitu. mais sëñ bi sa xam ne ci histoire télévision loolu mu ngi soog a am. waaw loolu waaw am na kilifa yu ma woo dama loolu mi ngi soog a am. mu ngi soog a am. waaye ñu ngi ci jéegulu askan bi. dafay fekk dafa catégorie jinne yoo xam ne dañoo xaw a doy waar. waaw dañuy ànd ak man mais dañoo xaw a yéeme. mais sëñ bi ñu bëri ñu ngi laam-laamee yónni jinne di saaga jinne loolu sénégalais yu bëri dañ cey jaaxle. loolu la waaw doo ñu gën a leeral loolu noonu. waaw ko amee jinne ku am jinne moom ak doomu aadama ñoo am rek même boo amee doomu aadama mu doon sob tali loo ko def da koy yónni. waaw da koy yónni muy dem de. waaw loolu rek la bu mu jaaxal kenn jinne tamit ni doomu aadama bu dëkkal day may jinne day yónni jinne mu dem ñëw. nga leen teg bët nii quoi di leen gis. sama oto sax damay wax ñu baasal ma ko ndeysaan damay jàppale ma baasal ma sama oto. seetal boo taxawee boobu war a baasal damay yónni samay jinne ñu baasal ma oto xam-xam lu am la. non sëñ yàlla dafa mën a maye. ñii dingat looy wax ñii commencé di waaw dingat. ñàkk xam rek mais jéggal naa ñëpp baal ñëpp. ndeysaan jéggal naa ñëpp baal ñëpp. mais su xam ne sa jamono ji Sénégal moom yaa ko téye de. waaw sant rek waaye nag nan ñaanal rek sëñ Mountakha. ndeysaan baax a baax a baax. ndeysaan fi tewee waaw waaye daal li wér te wóor mooy. na ñëpp maase moom. woote jàmm. sa jox ko. na ñëpp maase woote jàmm daal. na ñëpp woote jàmm. mais élection yi nii di waaye jub si say nit ñaan dañ koy soxla pour réew mi apaiser man daal. maa ngi ciy def lu ma man te dégg naa yaa ngi ciy def loo mën ak loo mënul. maa ngi ci def lu ma man ci baat maa ngi ci def ay sarax yu lu mu laaj maa ngi koy def pour jàmm am ndax damaa xalaat ne kilifa yi ñun kilifa yi bu ñu amee jàmm tamit su ne ndaw bu ñu amul jàmm nu mu neexee. waaw du mën a kon nag ñëpp commencé am jàmm moo tax maa ngi ci def lépp lu ma man pour lépp jàll ci jàmm ak dal ak jàmm. te wutoo ci dara daal. wutuma ci dara bu ma ci kenn yónnee ñaar dara. kon yow lay wax sëriñ yi génn naan bu ngeen ma joxee temps. ñooñu dañuy wut xaalis rek mënaloon dara seen bopp. kon gars yi leer na sëñ Dame Seck xaalis dugal ko ci mbir yi yàlla moo ko may yàllaa ko may ku yàlla teral la ku yàlla may xam-xam la xam-xam nag lu am la bu fekkee nag sa bopp dara nekk ci da nga koy weddi ndax boppi neen ay doo mën a comprendre mais li am solo mooy borom xam-xam la ku yàlla may la kuy yónni jinne la kuy waxtaan ak jinne yi la ku bëri xam-xam la kuy dindi ay liggéey la aussi vraiment na ko sénégalais bàyyi xel bañ ko jàppee un comédien wala koo xam ni li muy wax du dëgg loolu il faut gars yi jéem koo dindi seen xel yi. waaw adduna mooy doxee noonu. adduna mooy doxee noonu kenn ku ne ak bët bam lay xool mais man Serigne Dame daal man baal naa ñëpp. baal naa ñëpp mais damay dawal sama oto léeg-léeg catégorie jënd yoo xam ne jébbaloon ci man yàqal maa leen tax a jóg damay seere sama oto jëflante ak ñoom daal laal sama oto dem foofu dama fay egg ak jënd ba te am na si ñoo xam ne buñ gisul loo xam ne dañuy yuuxu baa ñu woo ab Serigne naan ko ñaanal ma gisul ma te man Serigne Dame damay seere lijjanti ko dem kon léegi yàlla mën ta maye. non sëñ bi yàlla mën na boo ko weddi soxla ma ku ma gëm de ndax doy la naa xaarim sant naa. mais damay wax rek ne yàlla dafa mën a maye daal. loolu ma faaw rek. nit ñi nangu ko daal waaw yàlla moom bu ko nangu tamit dañuy sonn rek. yàlla mën na xam naa ne yàlla daa mën a maye. man daa xam naa ko na ko nit ñi xam. moo tax sa vidéo bi nga ne jinne dafa nga doon ko tuwal mu la tuddee ma Ousmane Sonko boobu def na viral maanaam dafa àdduna bi ko gis ñii di gëm ñii di ko yow loolu. Ousmane jinne dañ koo bëgg waaw. Ousmane Sonko. waaw Ousmane Sonko jinne dañ koo bëgg man dama ko jaay de. man bu ma naree jaay kenn yàqu. waaw doo jaay kenn. xanaa bu ma demee may jaay kon wala may gëm wala may bëgg wala may jaay kenn sëñ Mountakha laa koy def ko. waaye amul kenn ko am maqaama ma lay jaay jinne yi si jëmmam ñoo naan ma tuddee ma Ousmane Sonko jinne yi dañoo bëgg Ousmane Sonko Ousmane bu riiree di dem ni jinne yi catégorie jinne yi ci bëree bëri dañuy topp ci Ousmane. kuy jinne yi. kuy jinne yi ci bëree bëri dañoo bëgg Ousmane dañuy protéger Ousmane. du ma jaay kenn man neexaluma kenn jaayuma kenn man maa ngi sant bu baax a baax amul kenn ku am maqaama ma lay neexal. léegi du ma neexal kenn. ndeysaan waaw mu ngi noonu sëñ bi gis ngeen li mu wax yëpp nee na du neexal kenn parce que li muy def ci xam-xam la ku yàlla may la di leen wax ne émission bi dañ ko jàppaat bu Zik FM bi ak Cheikh Sarr vraiment ci lu yàggul dara. vraiment waa Dakar yëpp ñu ngi ko doon xaar tey mais gis ngeen li ma wax mooy dafa ñëw ba foofu caméra yi ko waroon caméra ñoo lakk
loolu nag moo nekk loo xam ne lu yéeme la lu garaaw la lu doy waar la ndax ñu ngi doog invité sëriñ fii ma la ko ay caméra yi lakk ci sëñ daam rek la amee vraiment loolu mooy wan ni am na lu ko yàlla dénk am na lu ko yàlla may yow mi koy weddi nag yaa ngi def erreur parce que nit ku ne yàlla fi mu koy jaarale yàlla li mu koy may ndax bu la yàlla mayul rek bul wax ni mayul keneen ndax loolu gàtt xel la vraiment sëñ daam ñi nga am mbégte daal ak kontaan boo xam ne teew nañ ko tey sa kër gi di la wax dinañ ñëw ba Touba seet si la incha allah dégg nañ loolu ak na ko ñëpp seet si mu ñaanal leen ku woote rek mu dimbali la ndax xam-xam bi doyewu ko dara yàlla may na ko naka gars yi ñëw mu ñaanal leen jafe-jafe yi dañ day dindi ay liggéey day ñaanal nit ki ci ay wàllu këyit lépp sëñ bi da koy def sëñ bi kon daal ñun man cuq kontaan naa ci yow yàlla na sa jàmm yàgg en tout cas ba ma la xamee ba léegi daal réccu ma ko yàlla na sa jàmm yàgg kontaan nañ